mbokk yi lépp lu ñu doon bañ ci Macky Sall lu ko raw la ñu war a bañ ci nguuru Diomaye Faye lépp lu ñu doon bañal Macky Sall nañu jàpp ne bu ñu ko nangulee le président Diomaye Faye rek kon ñun ay naafeq lañ te lu gën a bëri ci li ñu doon bañ ci nguuru Macky Sall ba tax na ñun ñëpp ñu xeex ko sàcc la détournement la corruption la loolu nag warul nekk loo xam ne itamit dañ ko war a légitimiser wala dañ ko war a nangul ki nga xamante ni moom mooy l'actuel gouvernement yéen ñëpp déglu ngeen kaddu yi nga xamante ni kii di Pape Sané nekk journaliste chroniqueur nekk Walfadjri kaddu yi mu jël mu ne am na 8 milliards boo xamante ni détournement la sàcc la corruption la bu dox ci diggante benn ministre bu ne ci nguur actuel bi ak benn homme d'affaires sénégalais mu nekk benn transaction financière boo xamante ni dafa am ci banque bu mu jógee am ci banque bu mu dem am ministre bu bokk ci actuel nguur gi woote pour ñu bay xaalis boobu dem mbokk yi li nga xamante ni lañ doon bañ ci nguuru Macky Sall du ñu ko nangul mukk li nga xamante ni moom mooy nguuru Diomaye kaddu yooyu nag doy na waar doy waar joo xamante ni ki nga xamante ni mooy le procureur de la République war na woo ki nga xamante ni mooy Pape Sané mu teg sur la table ay preuves pour ñu indil ñu ay leeral ci li nga xamante ni kat jot na ko wax ndaxte nag askan wi yoon la ñu xam exactement ndax loolu noonu lu am la wala lu amul la. Il y va de la crédibilité de ce ministre, il y va de la crédibilité de l'actuel gouvernement, il y va également de la crédibilité même de Pape Sané ndaxte nag du ñu nangul mukk le président du ñu bañal mukk le président Macky Sall ay mbir ñëw ci nguuru Diomaye Faye di ko nangu ndaxte ñun lenn rek moom moo ñu yor muy Sénégal muy le développement du Sénégal comme ni ñu ko waxee.